village lañ jógee maa ngi moom du ñu ay nit. wuy Samba Salif du nit. nee na ma yow challenge yi nga ne ko kenn challenge. challenge booy les jumeaux challenge ko. Salif mais Salif ça se fait pas Salif on est à la télévision. waaw sama fu waaw sama fu ma ne ko deuxième fois mu bu ma ko ma ne ko oh waaw je m'excuse tourné dem taxaw fële sonn boobu sonn naa. Indu défaillant la de mooy nekk ci biir moo may wax loo Babs Indu défaillant la mais loolu yëpp rek ci suñu biir la xaj yooyu yëpp ci suñu biir la xaj suñu biir la mën a xewee ñu muñalante ko xam naa ne man bu doon man maa ko def genre yooyu noonu lay demee daf may muñal voilà. mooy loolu bu ma ko defoon Zarko aussi la même chose Balla Gaye Siteu keneen ku mu mais ku ci jàng métier rek jàngal métier bi mu mokk am na solo trop. waaw parce que bu métier bi mokkee rek léeg-léeg restation bi mën naa bañ a jafe. waaw affaire yi moom boo jàngee leçon mu mokk rek boo koy resté du metti quoi waaw ñun ñëpp ñoo far yal na yàlla defal jàmm te ngeen waajal màggal gi nag. oo bi mooy ki dof la wérul kii wérul sama waa ji dof na tey sama waa ji tey dof na loolu laa sama waa ji tey dof na dof na tey sama waa ji tey yow Ketchup dem na yéen Ketchup du nitu dara waa ma faali ko man naa ma tax bi en pleine expansion. Pour moi, waaw mais moo waaye yow Matar xanaa yëgoon damaa feebar mais moo barki Serigne Touba fu ne la ma nit wooye kenn musul gis lii te musul gis mais moo kii Sadio loo leen jotee yow loo ko def yaa doo taal sa caméra bi moom lay jéem a taal nii xaw ma lu xew da ngay bës sa bopp fi nga nekk yow am na ci suuf foofu caméra gis naa ko maa ngi feeñ pay da koo dem bay caméra bi dafa tëj de bàyyi ñu tëjal la ko sur le terrain africain. foofu toj moo coofe kay. tey ngeen jàpp ay safuna Alaaji Matar Mbaye ngi noonu jëriñ nga woon misi ndaar sama rakk bi ñëw na mais moom Pa Mour mais nga ko bës nag looloo mu gën a naqari sa baax peut-être Pa Mour da message mu naa ma da ngay siisu da ngay siisu si sama bës bi Matar Mbaye Pa Mour Matar Mbaye Pa Mour Sa Thiès dama bu max rek mu daw non dafa yéex du dugal ko du dugal yow bu la fekkoon nga dugal ko xeex signature bi yàqu du dugal ko combat bi yàqu gën a am coow coow li yokku mais Matar signature boobu gis nga di mu neexee mais man en fait sérieusement de waxuma la caaxaan de wallahi awma ci benn amul dara lu ma def man xaw ma lan la. non loolu du dara. waaw man awma ci benn sérieusement man. comprendre ma woo di ma wax dama naan la non Sa Thiès ak Modou Mbaye yaakaaru ma ni Sa Thiès am na parce que en fait boo xoolee image da ngay analyser image quoi xaaral ma wàññi télé bi. ki way Matar mooy sama rakk bu nekk Amérique moom moo ñu yor man ak Pa Mour moo ñu yor en fait man bi ma xoolee image dama gis ni Sa Thiès amul lum la maytoo quoi maytuwul la deful la dara. vraiment Sa Thiès benn moment yow mi yaa ngi taxaw ci kanamam ak Zarko sax mi ngi jël loxoom teg ko sa kaw. waaw kon kooku maytuwu la. en fait situation moo ñëw rek mu tàng xam naa. après contrôlé wul boppam quoi. mais lii nag dafa mbër yu bëri dañ si war a jàng. moral bi mooy xam nga. munoon na la buux dara dal la wala nga daanu wala dara. te bu boobaa dafay jéggi dayoo. waaw moo tax beneen yoon mbër bu meree day contrôler boppam quoi. ñu bañ a utiliser force. ñu wut dara. waaw bi ma Sa Thiès buuxee ma dox benn paa taxaw. barki Seydina Mohamed mais bës gis nga bës bi ko Sa Thiès ñor. ba taa bës yërëm naa ko maa ko xëccaat.
jéem naa woo voilà. chaque jour ba chaque Gerte baa ji ñun nag suñu kër sax ñu lay waxtaanee dañuy jëw ma ak moom yi lay def. Beuz Thérèse ma damaa fàtte woo Beuz chaque instant ma ni xaar ma yow woo Beuz chaque instant ma ni xaar ma yow woo. bi ma gëstoo ci ginnaaw douche ba la Beuz nekk daa ba xëcc. Sa Thiès daa ñoddi Beuz a ñoddi non. mais Beuz sonn waaw keroog Beuz sonn na de. non Beuz dafa sonn Beuz def fa 10 minutes dafa sonn. yee mais Sa Thiès Zarko Matar seen combat. waaw. est-ce que Matar yaakaar nga ne dina nekk combat bu yàgg est-ce que du mel ni meloon. non du yàgg de. oui. non du yàgg de. du doon combat bu yàgg de. du yàgg ba pare Sa Thiès yëpp na Zarko trop ah. waaw xam nga Matar maa la daanoon bi ba pare xam nga ci diggante bi mën na am benn genre xam nga miinante am na fi tuuti quoi. waaw moo tax. ba pare ñu bëri dañuy wax damay seet communication ñu bëri dañuy wax Zarko Sa Thiès daf ko dominer si communication. waaw mais loolu mais ba pare moo loolu c'est très important c'est très normal. c'est normal ok. man munuma la daan ba pare yow nga ñëw sama kanam bëgg ma ëpp la loo may wax. saa yoo xam man la maa la daan di. maa la daanoon mais nag Matar loolu laa la bëgg a expliquer Sa Thiès foofu la taxaw maa la daanoon bi. maa la daanoon ba pare. looloo ko may fukk ba pare di ko jiitu si yu bari Sa Thiès tamit waa Géejawaay ñoo ko ràngati. fils de Balla la. ñoom fils de Balla la ñoo ko ràngati lu daal Sa Thiès ñoom fils de Balla ndax ñooy nekk si ginnaaw naan ko bu ko may dara. bu mu wax balaa mu laa def dara def ko. bu mu wax. ñaan ko bu mu wax. bu mu wax ba pare Zarko tamit ñi mu doon bëreel nekkuñu woon ay mbër yoo xam ni tolloo nañu ak moom dayoo. da leen a ëppoon lépp. waaw tolloo nañu ak moom dayoo quoi xam nga dayoo dafa am si biir dayoo. Gris Bordeaux moo ci tolloo woon ak moom te Gris Bordeaux nanguwul contenir Zarko. non Gris Bordeaux il était trop mature pour Zarko. voilà. Gris Bordeaux il était trop mature pour Zarko mais Sa Thiès bii mooy client Zarko. ok mais Matar Zarko aussi client Sa Thiès la de. non Zarko client Sa Thiès la ci confiance client Sa Thiès la ci moral. parce que Zarko li mu lay wax ci signature du loolu lay bëree du def loolu Zarko bii paa bu ñëwee day taxaw xaar Sa Thiès jéem ko piéger comme ni mu piéger xale yi mais liñ ko ñëpp di ragalal mooy ni mu yombee ci moom ci xale yi du yombee noonu ci moom ci Sa Thiès parce que Sa Thiès c'est un lutteur souple daanu yomb ko. et élastique boole ci ak élastique sax. waaw ba pare il est résistant. Sa Thiès il est résistant de dëgg la de. Sa Thiès dafa am doole. dëgg la de. moo tax Zarko combat bi nii moom wax dëgg yàlla bu ko daanee. kenn mënatu koo bañ si làmb. bu ko daanee mooy maanaam champion confirmé. non bu ko daanee si mooy deuxième roi des arènes bu daanee Sa Thiès. boo waxee Modou Lo moom nga ci. ok. waaw parce que day nekk 4 ans de règne wala 3 ans. waaw 3 ans ca mbay guy gi ca mbay guy gi. waaw mbay guy gi loolu 3 ans de règne 3 ans de règne. 4 ans de règne la. 4 ans la mooy avant muy bëreeg Baye Mandione. waaw. 4 ans la. 4 ans de règne. 4 ans wax nga dëgg de. loolu c'est pas donné à tout le monde. c'est vrai de. ouais. c'est vrai. mais moo tey li nga sol rafet na de. maa koy jaay. barke yonent bi lu rafet la xaw ma ki mu tudd Keba Sob. maa koy jaay Keba Sob jaay ko maa koy jaay. mais moo lii utal ma si. maa ngi nii wurus ci bal yi la génnee. yow de doo am tey woo ma ne ma jox ko GP tey de doo am comme danga ma fay jéggi. indi sec. moo verre yi mu sol bëgg naa si. verre yi mu sol bi mu defee émission. maa koy jaay. waaw verre yi bëgg naa si. maa koy jaay de. bëgg naa tamit. suba moo woo kii ko suba moo woo. ma jaay la yi. yére bii mu sol tamit bëgg naa si. bëgg naa si bu noir ak bu mel nii. ban couleur. noir ak wala marron sax marron. waaw dina la jàpp nag may. non temps yi marron laa jël. am na imbécile bu nekk suuf di reetaan Amina imbécile la muy ree. moom de amul jom. moom mi wax jabaram mi ngi ci live bi dégg ngeen. ma leen seen bopp jàpp def seen bopp. moom mi wax jabaram mi ngi ci live bi di ñu seetaan mi ngi fi di ree imbécile la beneen tur la yor. wuy ba yow. ma jaa joxal la verre yi Amina. waaw verre yi ak yére bi. waaw verre yi
ñaata nga koy jëndee. verre yi ñaan lay jar. loo koy jëndee rek yow yaay fay. yow calculer lépp rek wax ma. lépp rek xam naa ne verre yeeg yére bi daal yi nag da nga koy jël. non daal yi baax daal yi bon daal yi jotuma. jot na la kay. non temps yi 43 laay sol léegi. yi 43 la de. léegi 43 laay sol. waaw 43 la yii yu mool dama ci teg semelle pour sol ko. waaw. non daal yi bàyyi ma bàyyi ko yow jox laal ma yére bi rek. naa la jox yooyu waaw kon naa la mbuusal yére naa ko jox GP bi mu yóbbu mu indil la ko. léegi après nga calculer rek wax ma ñaata la. waaw jënd chaîne bi moom maa ko moom. non scène bi moom garaaw. chaîne bi maa ko moom. non scène bi sama papa Saliou Thiam may na ma scène bi dafa. yow jarul ngay ree mi ngi ree ba tey ki ma leen di wax mi ngi fii di reere wuy ma léegi loolu yëpp dollar fu mu toll. mais moo dollar bi dafa daanu temps yi dollar bi est-ce que nekkul ay 558 yooyu. bàyyi ba dollar bi yéeg ma jaay ko. loolu dollar bi yow. bàyyi ba dollar bi yéeg lii su ma la ko jaayee nii daf may yàqal. ak maa mën a yónnee ay dollar nag sama raxi di mais waaw wuy ma Matar Siteu volume bi mu indi nii ci Balla Gaye baax na de. volume bi kan indi. waaye ni mu toll nii ci Balla Gaye Siteu. Siteu pour man dafa war a gën a yokk sax. yeah. ok. moo Balla Gaye dafa naqaree jëflanteel. Matar xamoo ci dara. moo Balla Gaye si biir géew dafa naqaree jëflanteel. dafa naqaree jëflanteel moo tax Siteu lu mu indi na ko xeeb. waaw. c'est pas normal nag Balla Gaye di ëpp doole Siteu loolu c'est pas probable. du yoon. déedéet. Siteu moo war a ëpp doole Balla Gaye par force. Siteu moo war a ëpp doole Balla Gaye. vécu bi Siteu am. vécu bi Balla Gaye am Siteu da ko am. déedéet. vécu bi Balla Gaye am Siteu amu ko. tijji sa caméra yow Malo. waaw. Matar Mbaye. Malo dama ko Amérique ma yóbbante la ay yére. Matar Mbaye li ngay mbalax lan la. li may tugg ne yaa ngi koy seetaan. Matar Mbaye te benn vidéo laa ngi naan ngeen tugg ne tata tata king tata. comme da nga def ngeen tey di tugg ne. moo man sama deuxième liggéey la de fi mu ne nii. fi foofu sa deuxième liggéey tëgg la kon su ma ñëwoon nii dañuy ànd di mbalax. yow foo ne moo dàq fay ci àddina. Modou Mbaye. Matar Mbaye doo ma déglu Google passé. Matar Mbaye doo ma déglu. waaw. Modou Mbaye kii géwël la. mooy yow kii barki sëñ Bamba. maa ngi tugg ne Tafa Ndiaye. déglu rek maa ngi tugg ne Tafa Ndiaye. waaw. Tafa Ndiaye bi 5-5. 5-5 maa ngi tugg ne Elie Diagne. maa ngi su ma liggéey jee dañuy am problème ñooñu su ma liggéey jee dañuy am problème. bàyyi li ngay wax waay. waaw yow Modou Mbaye yow ban réseau nga ne yow xanaa newoo ci réseau yi. mais yow kon tukki mën na lu ne. yow Matar Mbaye seen groupe lañ yor di engagé xew yi nekk États-Unis moom. ba pare Matar Mbaye deuxième rang lay taxaw caméraman bi da koy xëcc ne ko ñëwal nii mooy placé caméraman pour mu gën a leer. maanaam vidéo boobu moo gën a daj ci àddina. su ma ñëwee yooyu man damay bàyyi ba ngeen tëgg moo ne dama nii ma ni waa Matar Mbaye nga ni lan yooyu laa man moom yooyu laa man. non yow mënoo koo dem parce que da nga am ay contentieux yoo xam foog nga régler ko fi. xeexuma de. maanaam kii ban contentieux la. ban contentieux la xeexuma de maanaam xeexuma seytaane nga. non démb nag barki Seexul Xadim Modou Mbaye tu es tellement professionnel quoi. parce que xam naa sa waka man ak yow laalante nañ tu vois booy sa xaj yóbbee ko ne booy lu muy def suñu koñ booy tamit. madame Malo mos nañ laale. waaw. Malo waaw bu laale woon rek. Malo kay kër gi yëpp la laaleel. mais loolu ay kii la rek moom man mooy loolu man kër Bagaye laa bokk. moo gën de. bokkul ci Bagaye laa bokk yàlla xam na loolu ma gis la moo tax ngeen di laaj ma commentaire. non yow ñoo bokk ndey ak baay. mais moom Seexul Xadim loolu kenn waxatul loolu. mais moom. waaw am na suñu benn cousin bu tudd Samba Mbuub.
waaw. waaw Samba Mbuub surtout Alaaji Mansour Mbaye la moom tamit da lay bëggee ndeysaan moom xam naa keroog affaire bi mu ñëwee tamit woo na ma. fu mu nekk foofu. nee na sax ñaa ko jox sa numéro xam te borom baax la. dinaa ko jox ko. non. mais madame yow Modou Mbaye. Thierno Loum dàmp na la. Matar Thierno Loum gisaguma ko de. non Thierno Loum naa ko woo bu subaa. mais waxuma loolu de Matar Mbaye Modou Mbaye bu xamee li ngay cëru ci xewi États-Unis du ñëw foofu toog. non. foofu buñ seddoo soo seddoo ñaata ngay am. day am téeméer de. luy lool. maalo xaaral. Matar Mbaye sa kase 4 lamb lay dajale ci benn xew États-Unis. buy ma yow maalo. waaw. maa sama kase wu 4 lamb ak ñetti signature. la Matar Mbaye di dajale ci benn xew États-Unis boo xamante ne tungu ne rek lay def. moom pasakul gugul passé la koy jàpp ñu fay ko 500 bi. ndax boo xoolal ca gannaaw laay toog nag kenn du ma gis ca gannaaw. noonu ni sama numéro Wave baa ngi nii ma scanné ci kaw mi ngi nii ma capturé ma ci kaw du Wave ma foofu. moo Samba moom nee na mi ngi def demande boo ko gisee dugal ko. xam naa daa am lu la bëgg a wax. day dugg. dugal ko nit ku baax la. mais Matar. Maral. mais yàlla na leen yàlla defal jàmm yéen famille Bécaye Mbaye vous savez renouveler la lutte. jërëjëf yaa baax te yàlla defal leen jàmm ci nga tamit yàlla defal la ko yow tamit tu es parti de rien. maa ngi yow ca cant galas affaire ya ba tey. waaw. ci laa la xamoon ba tey. non man sax bu mayee bi yéen. yàlla yow da ngaa teg paa yow da ngaa teg paa. yow da ngaa ay paa yàlla na leen yàlla defal jàmm kàttanu yàlla ak mbaaxam te lamb bu demee ba am. Matar ku daan di. seen papa dañuy 90%. dëgg la lamb bu demee tey ba lamb tey maanaam ñu mën ko tey signature yi nit mën a am ci lamb xaalis nit sa papa ay ngan di maayu costume la doon sol di reporté ma nekk booy bu ndaw. maalaw yaa ngi dépassé suñu papa de. booy rek sa parole booy rek sa parole barki sëñ Tuubaa ni dañ maalaw mu ngi sol costume ay liquette la daan sol ay liquette. Modou Mbaye billahi je suis tellement fier de vous barki alxuraan ko yàlla na yàlla defal jàmm ci bëree bëri. amiin et aussi la professionnalisme de Modou Mbaye sur la lutte sénégalaise loolu yàlla na sax quoi billahi wallahi taala. jërëjëf merci kontaan naa frère jaajëf. merci bëgg nañ ko bu baax kooku mooy maalaw nit ku baax la. dugg fii di ma fenal kii. Bécaye. waaw Matar. du Bécaye. Matar kon foofu programme yi ñoom gaa yaa ngi fayeeku. mu programme yi fii de buñ la woowee moom ba nga tungu ne ba pare. moo teemaa for ay sabar yónnee la. non moom bu fi ne nii sax man. kii dugal numéro am alhamdulilah. xool ko ci ñu def demande. Samba Mbuub waaw Samba Mbuub xaaral ma xool Samba. xoolal Samba ci li Samba xaaral may leen ma tuuti rek dana ni dàmpu. Samba defagul demande de Samba dafa demande waay. Samba message bi sa turu TikTok. waaw kuy aw géwél de def na demande aw géwél duggal. aw géwél taal sa caméra. dugg nga taalal sa caméra aw géwél. Matar sa micro daa tëj. dugg nga taalal sa caméra aw géwél. moom sa micro daa tëj. dugg nga taalal sa caméra aw géwél. aw géwél yaa ngi écho da ngay dem kii ñëwaat waaw. waaw salaamaaleykum Modou. aw géwél non.